كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. Allahumma salli ala sayyidi Allahumma salli ala sayyidi. Taalibe murit lii lañ leen xamee mooy liggéeyal yonent yàlla Muhammad ndax ci loolu la leen seen sëriñ woo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu su woote waan liggéey ay toolam ca Kaolack amu fa kenn ku koy ëppale Serigne Bassirou ay taalibeem daanaka ñoom ñooy occupé tool ba ba mu fees dell yaa ngi dégg wax ji benn bis itam dem na France di faju ji ay bëtam yu doon metti waaye ñu njëkk ca hôpital bu indil ko hadiya daayira murid la daayira murid ba fa nekkoon ñoo ko njëkk indil ko hadiya bu mu dimbali ko dégg nga ba doomam ba mu ñëwee mu ne dëgg-dëgg ñaanal naa taalibe murid ñëw seet si woon ma indil nañ ma fi hadiya yu bëri kon murid loolu lañ leen xamee tuuba li abdin muridin sadiqin law mu bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiyaati kon waxtu woo xamante ne ñu ngi nekk ci loolu dëgg-dëgg ñu ngi leen di gërëm ci loolu noonu tant bi tantaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du tantaay Baye Niass du tantaay Serigne Touba du tantaay Cheikh Abdoul Qadir Jilani tantaay yonent yàlla Muhammad su fekkee ne ñoom ñëpp nag seen dund bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko defoon kon seen taalibe yi bu ñëwee ci boobu tànk wala awoon ci boobu tànk dëgg-dëgg jàdd nañ yoon boobu noonu ci yonent bi la ñu woo ci yàlla la ñu woo ñun nag xëy na ñun ñoo desee dégg rek ñoom lañ daan wax ñun ñu mujj suñ daayira yi suñu tarixa yi ñu mujj ko def ko fan si club yaa ngi dégg ak kenn ku nekk la la sa sëriñ wax nga jël ko di ko cawee sa morom te fekk yow yaa dégg waxu suufiyanke yi suufiyanke yi mu ngi mel ni rek armée boo xëyee nga takk général bul yaakaar ne amul kenn ku fi jaaroon démb nekk général am na ko fi jaaroon démb nekk général yow général nga remplacé te di nga fi jóge boobu keneen ñëwaat faluwaat général loolu mooy yoonu suufiyanke yi Cheikh Ahmed Bamba wax na ne man maay Xaadimu Rasuul da nga yaakaar ne moom rek moo ko wax déedéet am na ñuy jiitu wax nañ ko Jeyli wax na ko Abu Yazid al-Bastami wax na ko Imaamul Junaydi wax na ko Hasan al-Basri wax na ko ba ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu Baye wax na ne qad alima al-aqwaamu anni xadimuhu gars yi xam nañ ne man maay Xaadimu Rasuul donc loolu mooy lan garaat la rek bu ñuy ràngu ci yoonu suufiyanke garaat la bu ñuy ràngoo ci yoonu suufiyanke Cheikh Ahmed Bamba ba mu koy ràngal ci liggéey la nekkoon àndamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina barra ani daahu da daa ko naakiri min kulli jalibi ilal manakiri ba ni aye sa jeexe kon loolu yëpp ñàkk a dégg waxu suufiyanke yi moo tax taalibe yu mel ni man dégg nga ñu jël waxu wali yàlla yooyu noonu ñoom ñu def ko xeexee ak sama sëriñ wax na lii sama sëriñ wax na lee sama sëriñ nangam déedéet du loolu xam nga liy mbir mi góorgóorlu ba nga tegu ci yoon bi nga teg sa tànk ci maraatiba wilaay yooyu noonu ba wali yàlla yi bu ñu waxee nga xam fan lañu waxee ak lan la ñuy wax loolu moom mooy problème bi waaye su fekkee ne déggoo loolu noonu dëgg-dëgg da ngay am problème rek nga mujj nekk fii am ko wutal noonu wala koy bëgg wala koy bañ te luhumul awliyaa masmuumatun yàpp wali yàlla yi dañ koo posone dañ koo tooke boobu mooy tuut boo ko lekkee dégg nga ci dee ngay mujj Baye nag radiyallahu anhu wax na ko sax am na fu waxee ne fa cheikhi sirruhu ahda li ahbaabi walil aada sumuma summa li abdaani imdaadan bi ihsaani Baye mu ne sama sëriñ Cheikh Tidiane mbóotam daf ko may soppeem yi képp ku ko bëgg rek may na ko mbóotam yaa ngi dégg mu ne waaye képp ku ko noonoo poson la lay jox ay noonam poson la leen di jox te loolu amul sikk boo lekkee poson wali yàlla foo jëm te loolu yàlla moo ko garanti parce que yàlla moo wax ne man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harbi ku noonoo sama wali man déclaré naa la guerre te xam yàlla nag moo gën a yomb sax faf xam wali yàlla kon wax dëgg yàlla yoonu suufiyanke yi du concurrence moo leen taxoon a jóg yoonu suufiyanke yi li leen taxoon a jóg moo jël nit ñi delloo leen ci yàlla rek yaa ngi dégg ñu àgg ci yàlla ba kiiraay bi nekkoon sa diggante ak sa borom mu deñ nga jàkkaarloog sa borom waxtu ne dégg nga ñi doon dikkal Serigne Touba loolu moo nekkoon mission Serigne Touba ci ñoom moo taxoon mu ne ñi nga xam ne dikkal nañ ma bu doon aju ki aju ci man ñoom ñëpp safara lañ jëm ci dëgg la loolu mooy mission Cheikh Ibrahima itam radiyallahu anhu képp ku ñëwal Baye Niass tey mu dindi kiiraay bi dox sa diggante ak sa borom ba nga gis yàlla xaqiqatan te loolu lu raar la nit ñi dañ koy wax gis yàlla loolu moom amul sikk ci taalibe Baye ku ñu woon yàlla nag looy amati leneen looy expliqué loolu doy na la explication yaa ngi dégg kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu gërëm Serigne Abdoul Ahad
bii nga doon tànt fii ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tey yaa ngi ko tànt ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ñun muhammadiyuna lañ duñ bokkuñ ci waa ñoonent yàlla noohin moom bu woowaan gaayam yi dégg nga gaay yi dañ koy daw dégg nga wa jaalu asaabi am fii aadaani yaa ngi dégg ñu daw bàyyi ko foofu noonu mujj gi ñu jàpp ko sot ko dóor ko ba xam ñu sànni ci biir ñax mi yaa ngi dégg waaye bi mu demee ba mer lu mu wax laa tazar ala al ardi min al kaafiriina dayyaara yow yàlla bul bàyyi benn yëfër ci kaw suuf xalagal ñëpp yaa ngi dégg pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nañ ko lu gën a metti loolu waaye bi Jibril ñëwee ne loo bëgg ma defal la ñuy xéefari daf ne jéggal leen dañoo xamul kon moo tax Muhammad yi day jéggale Muhammad yi day jéllale dégg nga ku ñëw baax na ku ñëwul baax na su fekkoon ne kenn rek fi ñëw kenn rek moom moo fi ñëw dinañ wax ak moom parce que moom mi fi ñëw kenn ki fi ñëw mbooleem àddina bi ñu ngi ànd ak moom mu toog fi yaa ngi dégg wax ji parce que loolu la alquran wax ku rey benn bakkan bu sell mu ngi mel ni rey nga àddina bi yëpp kon benn bakkan boo ko seetloo mu ngi ànd ak àddina bi yëpp benn bakkan mu ngi ànd ak àddina bi yëpp kon benn bakkan su ñëwoon fii teew fii ñun dinañ gis ne àddina bi yëpp teew na ak moom yaa ngi dégg wax ji képp ku am basira ku am bëtu yàlla te yàlla jox la bëtam yi te yàlla waxoon na ne jaam bi du deñ di def na waa fi lal xëy di sàkku jege ma dinaa dem ba nekk ba bëgg la su ma la bëggee dama lay doon dinaa doon say bët yàlla su doonee say bët yow ana say bët yow amatoo bëtu yàlla nag ndax am dina gis lu yem xulle fii rek bëtu yàlla ndax dina gis lu yem fii diggante Jurbel ak Touba fii yem ci bëtu yàlla fu nekk la tege fu nekk la tege nañ jéem a góorgóorlu ci yooyu maraati yu kawe ci yàlla ñu jéem a donnu maqaamaay wali yàlla yooyu noonu waaye loolu mooy dëgg-dëgg yoon bi waaye du leneen dégg nga su ko defee tant bi tant yonent yàlla man sallallahu alayhi wa sallam ni ko Serigne Abdou Lahad waxee xëy na présentation bi mu présenté dafay rëy ba nit ñi déglu dañ yaakaar ne borom xam-xam bu rëy la ñuy déglu fekk déedéet koo xamante ne dégg nga kenn la ci yéen wala ñenn ñoo xamante ne sax gën koo jàng fuuf dégg nga nekk fii dégg nga kooku buy wax seen kanam dégg nga bu leen ko xoolee borom xam-xam parce que njuumte mën na am ñu ne voilà taalibe Baay nekk nii lañ mel dañuy jaay xam-xam fekk déedéet man maa mel noonu yaa ngi dégg du taalibe Baay ñoo mel noonu su ko defee ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu dundam bi yonent yàlla Muhammad la yonent bi moom la jox dundam bi yëpp wax na ne naka Ibrahima bëgg na yonent yàlla Muhammad mu ne boobu yàlla bi dëggul dara mu ne Ibrahima bëgg na yonent yàlla Muhammad mu ne boobu yàlla bi dëggul dara am na feneen fu mu waxee ne bëgg naa yonent bi yaa ngi dégg te boobu yàlla amalagul dara ci sama xol bi maanaam bëgg naa yonent bi ci sama xol bi te boobu yàlla amalagul dara dégg nga Cheikh Ibrahima moomu nag moo woy ci benn xasidaam moom la ñuy firi tuuti rek abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garamin bi nabii muhayyama bàyyi mu ne radiyallahu anhu xol bi dafay bañ yaa ngi dégg lu tax xol bi di bañ mu ne dafay bañ ku ko sonal dafay bañ ku ko toroxal dégg nga moom xol bi dégg nga lu tax ak lan lay bañ mun takkoo dégg nga ak cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xamante ne ci la gëlëmee dégg nga mu ne xol bi dafay bañ a takkoo cofeel dégg nga ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ci yonent boobu nga xam ne itam ci lay gëlëmee lu tax loolu mu koy bañ parce que ku koy jaamloo yaa ngi dégg lay bañ kon da nga gis ne waxtu nekk mbëggeel dafa fort dégg nga te woykat bi waxoon na ko mbëggeel capitaine boromam la nit su bëggee dara mbëggeel gi su ëppee daf koy jaral lu nekk dégg naa benn bis Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dégg na benn xale bu wax ne for na ressort boobu mu for sëriñ bi moom bi mu ko déggee moom yonent bi la ciy dégg sallallahu alayhi wa sallam mu ne nañ ko jaay na ko xale bi jaay ressort boobu mu for yaa ngi dégg xale bi ñëw indil ko ressort boobu noonu kon xoolal kooku mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll Cheikh Ibrahima itam radiyallahu anhu foofu la toll yaa ngi dégg kon waxtu nekk seen mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga loolu mooy li jéggi dayoo
dégg nga mboolem ku doon na yonent bi ci maqaama boobu ci nga doon na yonent bi ànd ak nag wali yàlla yi bokkuñu ay maraatib Cheikh Ahmed Bamba martabaam soo ko naree àtte ak martabaay Seydi El Hadji Malick wala nga àtte ko martabaay Baye Niass da ngaa xamul wilaaya wali yàlla yi kenn ku nekk dafa am maqaama yonent boo doon comme Isa alayhi salaam yonent yàlla Isa bi ko yàlla wàcc fii ci kaw suuf natt bu nekk daj na ko jafe-jafe bu nekk daj na ko ba ni muy doxee ci kaw géej yonent yàlla Isa mooy yonent bi doxoon ci kaw géej bi mu doxee ci kaw géej gi biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax dafa wax ne yonent yàlla Isa su yokkoon tuuti yaqiinam mu ne dina dox ci ngelaw li mu ne parce que ngelaw li du jëmm waaye ndox moom jëmm la yaa ngi dégg wax ji pourtant yonent yàlla Muhammad lan waxoon yonent yàlla Isa moom def na ko du noonu du yonent bi moo rañaani dem ci asamaan yi waaw lu ko téye ci ko asamaan yi te asamaan ngelaw kese la te pourtant yonent yàlla Isa moom dafa dox ci kaw géej dégg nga waaye yonent yàlla Muhammad moom dafa dox ci kaw ngelaw ci ngay xam ne wali yàlla yi kenn ku nekk ci ban tànk nga teg sa maqaama wilaaya ban tànk nu buut moo tax yonent doon wax ne al ulamaa warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi soo xamee nag yonent bu nekk ban maqaama la wali tegee foofu noonu yow da ngay noppal sa bopp. كاشف الإلباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. اللهم صل على سيدي اللهم صل على سيدي